jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna amaan mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal lamb ak lépp lu nga xam te ci lamb la bokk tey rek maa ngi fi nga xamante ne bi mooy Gambia people tey su ma ko waxee rek su ma xel dem ci li nga xamante ne bi mooy dëkku bu nga xamante ne bi mbëri li fi ñëw bari na macha allah mais nag tey li ñu fi indi mu war a dox ci diggante face à face bu nga xamante ne bi àdduna ñu koy xaar di ko bàyyi xel dox ci diggante Tapha Tine le géant di Bawol borom takk ci rib su jógee Bawol lépp topp ko macha allah kan la war a dajal ñu ne Eumeu Sène sëtu Samba Xoyaan bi doomu Binta Badiane borom taay singa dof du nii xool ko moom jaara waaw nee na ma la nob de ëpp naa jaara waxal mu leer kon daañu bëri ci ndox papa maa ngi lay ziar maa ngi lay dellu ziar bu baax nag yaa ngi si jàmm waaw sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek tey yaa ngi Gambie ci féeri bi fa seen traversé indi sa mbër sa doom muy Moussa Fatine waaw alhamdulilah parce que boo ko xoolee tey jii defe naa ne 95 97 laa géej fii ci féeri bi ñëwaat naa fi tey waaw te xam naa ne combat bi moom moo fi indiwaat nii tey waaw tey Tapha Tine noo ko indee diggante ma ko Eumeu Sène mu war a def face à face waaw mais xam nga combat bi daanaka jeex na ba pare parce que wax nañu ba mu taxaw boo waxee ba mu taxaw kay jëf rek a ci des na arbitre siffle rek ñu jëf ko mu jeex mais père ñëpp nag nee na yéen a ngi soog am combat noonu mosunoo ñàkk combat Tapha Tine mosut a am combat nit ñëw na ko am nga combat combat yi mu am yëpp loolu la nit ñi wax mais est-ce que bii rawu ci parce que mu ngi gis bëre champion d'Afrique mais yàlla na yàlla dolli di suturaal comme nam ñu daan suturaale rek parce que comme su ko combat ñu ne Tapha Tine ki lee daq bëre Tapha Tine moo taxee daan te bu Tapha Tine ñëwee daan waaw alhamdulilah kan ci itam Eumeu Sène xam naa ko bu baax sow ndaanaan bu mel ne tey Eumeu Sène ngeen jël ko noonu la koy préparé non ñun ni ñu daan préparé ñëpp la ñuy préparé ñun dañu préparé pour suñu carrière yëpp mais préparé wuñu rek pour amat seen kese waaw li des ci carrière bi yëpp ñun moom la ñuy préparé lan la ñuy xaar ci diggante ak Eumeu Sène xanaa jàpp ko daan ñibbi dem rek père yaa ngi koy yombal nag de père non du yombul waaw Eumeu Sène ngay bëral de itam Eumeu Sène du malaaka nit la rek oui waaw mais dañuy seetlu ne Tapha Tine ñeenti combat mi nii yëpp dafa jeexee par décision médicale waaw contre Elton waaw contre Boy Niang 2 ak ñaari yoon contre Bombardier waaw loolu est-ce que loolu baax na si Tapha Tine di gagné par décision médicale mais dama bëgg nga xam ne mais bit bu jaar ci camp yi bit la bii bu jaar ci camp yi rek bit la oui mais bii yooyu si poto yi la dal mais bii déedéet mais jaar na ci camp yi mais arbitre bi dina bit la kon kay baax na nan naa am bit rek te bii noo ko amee baax na bii nu ma ko amee baax na noo ko amee baax na waaw bit na jaar ci camp yi rek mu bu jaaree camp yi rek c'est bon baax na bëgg nañ ci yow papa merci maa ngi bëgg ci yéen ñëpp ñaanal naa yëpp jàmm ngeen ñëw ci jàmm yàlla delloowaat leen ci jàmm déglu nañu Baboy muy conseil mu ne Eumeu Sène bu dee moo ko indi da koy conseillé mu bëree Tapha Tine est-ce que Eumeu Sène bu indee bëree arrangé na ko wala arrangé boo may wax dag may wax yeneen al Baboy moom bàyyi ko foofu rek laajte la daa lekk laajte boo rek di wax lu ko neex Baboy ñëw na si Eumeu Sène de kan ci Baboy man tiitaluma xam naa ko bu baax de parce que ñoo defandoo carrière maa ko mag di waaw kon kay xam naa kooku jaaxaluma ay mon ami mon frère maa lay delloo ziar gain di la bëggee bu baax sant bu baax a baax taw feex gay yaa ngi Bawol yaa ngi mu naan Bawol sax yaa ngi Gambie de waaw gis nga xam nga ñun moom doo tax ci Bawol ba ku ñu gis rek sa xel Bawol lay dem waaw gis nga tey ñu ngi Bawol noonu la demee nag ñu ngi yaa ngi Gambie ànd ak sa grand frère muy Tapha Tine mu war a ñëw def si face à face digganteem ak Eumeu Sène noonu la ko indee fii tey ci biir Gambie xanaa comme ni ñu ko daan indee rek yàgg nañu ànd ak moom di ko yóbbu ci ay signature waaye di ñaan yàlla affaire bi jàll neex ñu signature ko ci jàmm ñu jógee Dakar ñëpp suñu borom delloowaat leen ci jàmm ñu ngi koy ñaanal ñëpp di wax de waaw face à face moo na fii ni ñu ànd ak suñu grand moom lu nu xewle mu ngi ci kon moom bisam suñu bis la dañuy bàyyi lépp nekk ci ginnaawam. mais mi ngi jëm ci combat bu doy waar ci carrière am bu am solo muy digganteem ak Eumeu Sène di naraan bu nga xamante ne bii champion d'Afrique la tey jël Eumeu Sène fi Tapha Tine toll ndax nekkul risque wala danger. waaw loolu dëgg la Eumeu Sène daanaan la ñëpp xam na ne daanaan la yaakaar naa mbër bala ngay doon daanaan foog nga daan ay daanaan te Eumeu Sène champion d'Afrique la loolu dëgg la dañ ko koy nangul mais Tapha it daanaan la de Eumeu Sène fi mu war a jëlee Tapha dafa bàyyi ba mu bëgg a wees mu doog ko jël moment bi mu ko jëlee mooy gën a métti ci moom. fi mu ko jëlee baaxul. fi mu ko jëlee baaxul ci moom. mais lu tax loolu. non boo xoolee par rapport sa waay dynamique yi mu jógee ak état yi mu jógee ci ñaari combat bi mujj. boo xoolee xam ne mu ngi liggéey boo xam ne fi ko Eumeu Sène jëlee baaxul ci moom de. bi ñu déggee communication Tapha Tine mu ne combat bi arbitre sifflé day xeex ak Eumeu Sène te Eumeu Sène nee na
day bëgg loolu maanaam Tapha Tine arbitre sifflé mu dox ci kaw. ma xam nañ li mu bëgg moom day pièce rek. mais Eumeu Sène Pikine gi koy indi ñëpp. kenn du ko na xeexal ak Tapha Tine. non duñ ko wax Eumeu Sène. si nekkul xeex mooy feeñal combat bi. non Eumeu Sène du xeex. Eumeu Sène du xeex ak Tapha Tine de. lu leer laa la wax. ñemewu ko. ñemewu ko sax day ñëw pour jim ko tooj nii pour sa waay maam la bëgg. mu for tànk bi def ko ala la dëgër ni mu ko defal. ñun ñuy ànd ak Tapha duñ ko seetaan ci lool. xam ngeen ni kon waaw par am na lu mu nar mais nag dinañ ko wax kale bi koy daan de. ñun booy rek bu ñu dégloo ñu jox ko kale bi daan Eumeu Sène. am ngeen yaqin ne Eumeu Sène Tapha Tine da koy daan. bu wér xanaa Eumeu Sène bañ a taxaw. Eumeu Sène musul daw ci làmb. bu dawul day gaaw a daanu de. day gaaw a daanu. maa la wax li na taxaw rek. sànq wax naa ko Tapha Leer mais yéen bool yi yéen a ngi dégager confiance bu doy waar. non njool mi ki ñu àndal la ñu xam. xamoon ne mbër dafa am mbërëntaan am. Eumeu Sène mbërëntaan la. mais kii mbër la. waaw gars yi dañ ko doon nax rek. mais léegi yeewu na. yeewu na xel dal na. xel dal na bu baax billaay ñun bu doon dimanche bii di ñëw pare nañ. waaw ñu ngi leen di ñaanal jàmm nag ñëpp. waaw Eumeu suñu grand la. nit ku baax la. boo gisee day ree rek ñu ngi koy ñaanal jàmm. mais bu bëggee jàmm yaramam na yooru. waaw. mooy sedd ci moom. mooy sedd ci moom na yooru. bu yorewul nag. bu yorewul dina métti ci moom de. day ñëw. non bu yorewul day métti ci moom. njool mi dafa soxor de. na yooru rek. daal bëgg naa ci yow. jaay doom yaay di leen ñaanal jàmm. jaa ngeen jëf.